حسين موجمة والكاف والراء للراء والباء والباء والراء حسين موجمة والكاف والراء للراء والباء والباء والراء اللام من بعدي واللام والهاء عين الوباء المدالا لا يزال به هان ودالا وميما قبله يا لسين والياء ثم الدال مهملة سوقا لميم وواو بعد وداء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu del si waat rek ci seen rajo Baol Média FM 88.5 nekk fii ci diwaanu Mbacké Tabla Caabi xàll wa dëgmal dëkk bu sell ba di Touba Mbacké. noonu rek la ñuy def jàll ba ca dëkk bu sell ba fekk fa kilifa gu mag gi di Serigne Mountakha Mbacké xalif général kulu murit ñaanal ko suñ borom tabaaraka wa taala may ko ak wér ba lépp loo xamante ne si naan la jëm ci liggéeyub Cheikhul Khadim suñ borom defal ko lu kawe njortam. di ko ñaanale nag mbooleem njaboot ak Serigne Touba njaboot ak maam Cheikh Ibrahima Fall. noonu rek la ñuy duggee it kër maam Cheikh Ibrahima Fall fekk fa xalif général kullu Baye Fall di Serigne Amdi Modou Mbenda Fall. di ko ñaanal suñ borom tabaaraka wa taala may ko ak wér ba lépp loo xam ne moom naan la liggéeyal Cheikhul Khadim suñu borom defal ko lu kawe njortam. noonu rek lañ koy ñaanale umma islamique bi yëpp muy Laayeen Ñaseen Tijaan Xaadir waa Kunta waa Omariyen bàyyiwuñ kenn dem ba daaka ja képp koo xamante ni si rek yaa ngi ci sa ëttab maam wala sa ëttab wayjur te lislaam rek ñor la taxit suñ borom tabaaraka wa taala teg la fa ñu ngi ñaan suñ borom tabaaraka wa taala teel la ko te oyofal la yen bi ba lépp loo xamante ni si rek sab naan la jëm ci lislaam suñ borom def ci lu kawe njort barki Cheikhul Khadim. noonu lañ koy nuyoo auditrice auditeurs yu Baol Média FM dugg ci kër gi ziar kilifa gi di Serigne Modou Diop Thiat di ziar Serigne Fallou Fall le grand technicien di nuyu secrétaire Warxa di jaajëfal ñoom Modou Bale mi nga xamante ni si rek moom moo nekkoon léegi nii doon leen bégal tey ziar képp koo xamante ne si rek yaa ngi bàyyi xel bii rajo. seen émission pencum daayira yi muy jataayu daayira yi di am ci rajo Baol Média alarba gu jot rek waxtu wi tembe fas yéene ànd ak yéen ba 23h30 ñu faral nag di am ay invité ci wàllu daayira yi daayira bu ci nekk na nga xamante ni si noonu lay doxe ay yitteem ak am njàngaleem ca gox ba mu nekk dayoo ba mu fa am ak it fi mu toll ci liggéeyab Cheikhul Khadim wala fi mu toll ci liggéeyab kum mën a liggéeyal. ba tax na saa su nekk rek waxtu wi tembe ñu ciy ànd ak yéen ngir da ci dalal daayira yu bari daayira it seeni programme ak it ni nga xam ne noonu lañ koy doxale ci at mi ndaw ya fa nekk nañu dundee ci daara ji ak it mag ña fa nekk naka la ñuy tetee ndaw yi
naka la ñuy dundee ci lislaam naka la ñuy jàngale ci lislaam ak ñoom seen ya ca topp yëpp. tey nag yàlla dogaloon ñu waroon a ànd ak yenn ci daayira yi am daayira bu ñu waroon a dalal waaye yàlla dogal ak ngànt gu mu am ci diggante bi tax ba xam naa incha allahu rabbi alar bii di ñëw danañu ànd ak beneen daayira incha allahu rabbi. tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan yu yaatu jëm ci wàllu daayira boole ko nag ak njàngam xasida mi nga xamante ni si rek moom lañ faral di ko bëgg di ko déglu muy toq ci nopp ba mën a àgg ci xol. seen ndongali seen xarit ndongali Moustapha Thiam ndongal borom Daaru Salaam di leen ko defal saa su nekk di nuyu tey ziar nag mbooleem koo xamante ni si rek yaa ngi bàyyi xel bii rajo rawatina bii émission nga xam ni saa su nekk rek buñ ci noppee ñu ci bari di woote ngir mbégte goo xam ni am nañ ko ci liggéey bi nga xam ne moom la rajo bi di liggéey jëm ci liggéey bi lislaam ak mbégte goo xamante ni si saa su nekk rek nii nga xamante ni si noonu la rajo bi di doxe ak ñi fi nekk nii nga xam ne noonu lañ koy doxalee programme yu tegu yu am solo yoo xam ne saa su nekk mi ngi ci di ko delloowaat njukkal ci ñi nga xamante ni si rek saa su nekk ñoom kóolute ak bëgg jëm ci biir rajo di Baol Média FM ñi ñuy topp ca télévision ba ca YouTube ba ña nga xam ne ña ngi ñuy toppit ca Facebook ak mbooleem rek portail bu mu ci mën a doon mbooleem loo xamante ni si mënees nañu cay seetaan mbaa ñu cay duglu rek ci internet bi wala ci fréquence bi ñu ngi leen di jaajëfal tey fopp loolee njukkeelawaat leen ko te di leen ñaanal it suñ borom tabaaraka wa taala ci weeru koor yi yàlla nangu ñaan yi nga xam ne moom lañ ñaan jëm ci lu baax di ñaan it suñ borom tabaaraka wa taala nangu lépp loo xamante ni si ak njëggal la gu ñuy sàkku jëm ci moom yërmande gi nga xam ne moom la suñ borom lamboo nga xamante ni si doywu ko dara jariñu ko dara lum ci def ñun ñoo tax yàlla na ko sotti ci mboolem koo xamante ni si rek yaa ngi aajowoo lu ni mel. ay xéwalam yi nga xamante ni si mooy saawaan baawaan ba fu ko neex la koy def nu ko neex la koy sottee ci ku ko neex la koy sotti waxtu wu ko neex la koy defit ñi ngi ñaan suñ borom tabaaraka wa taala boole ko sotti ko ci mboolem koo xamante ni si yaa ngi koy sàkku ñi nga xam ne ni sàkku wuñ ko it suñ borom walbati leen bañ am càkkuteef googu ba mën a tabb ci ñoom di ñaan rek suñ borom tabaaraka wa taala lépp loo xamante ne si ci ay kaddu la ñu koy yëkkati suñ borom def ci loo xamante ne si ay xéwal lay doon saawaan baawaan ci àdduna wërngal këpp ba ñëpp xam ne lépp loo xam ne moom la rajo bi di yëkkati rek ngir ànd ko ak ay auditeurs am ay auditrices am ngir rek bëggal leen te teg leen ci aw yoon tegu ci aw yoon teg ci loolu rek mooy waral saa su nekk yu ni mel di am ci jamono yii nga xamante ni saa su nekk rek moom mooy yittey rajo bi. mbokk yi ñu del si rek ci lii nga xamante ni si rek mooy pencum daayira yi daayira di phénomène bu am solo di mbirit mu am solo ci askan wi nga xamante ni si ñoom ñoo koy dund ñi ko dundutit war caa tab bi ngir mën a xam lan moo ko waral ak njariñ la nga xamante ni si moom moo ci am ndax it daayira bi ko Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma di sos lu bare bari da caa tabbi woon ndax it ñoom dañuy ñoo xamante ni si dañuy gis li ñuy wax long terme lu ñuy def lu nekk duñ ko def court terme dañ koy def loo xam ne long terme lay doon court terme maanaam lu gàtt loo xamante ne ci ab diir lay doon ay jamono ñu def ko bu jamono jooju jeexee mu daal di jeex dootuñ ko defati ñoom ñu xool aveniru askan wi aveniru doomu aadama ci liggéeyal ci ñi nga xamante ni si rek moom mooy ab ànd booloo doon benn ngir ànd jaamandoo suñ borom tabaaraka wa taala ànd bokk ay bëgg-bëgg mu xool ne la ca gën a gaaw jàpp na ne daayira ca la bokk daayira ca la bokk ci ñi may dégg ba tax na mu xamoon ne yàgg-yàgg ci ay jamono dina dem ba lii nga xamante ni si mooy jot dina manqué lool ci doomu aadama ngir mu jóg di dugg ci tool yi jamono dina dem ba lii nga xamante ni si moom mooy askan wi mbay mii nga xamante ni si moom lañ daan bay ngir dundee moom lañ daan bay boole ci seen liñ ci nga xam ne moom moo ci génne ñu ci jël di ci def addiya di yët sëñ bi wala bu fekkee lu ñu war a defar la ci lislaam wala loo xamante ni si lu ñu war a def la jëm ci anam bu mu ci mën a doon ñoom it ñu sàkk woon nii nga xamante ni si noonu lañ daan def ngir mën koo tabbal
ci lii nga xamante ni si rek moom mooy boobee liggéey. mu ñu xam ne àdduna dina dem ba lépp loo xamante ni si doomu aadama dina ko woon doxe dina am coppite gu ndaw gu ci am tax ñu xam ne yàgg-yàgg daayira yii war naa mën a remplacer loolee ñuy wax tooli àllarba. ndax bu njëkk ñëpp maase nañ xam ne tooli àllarba moo amoon sa ci tooli àllarba yooya kenn ku ci nekk la nga xamante ni si moom nga daan baye heure bu àllarba jotee nga dem ci sa toolub sëriñ ngir jàppale ko ca mbay mooma ba mu tegu ci yoon. tooli àllarba doonoon dajey àllarba it yoo xamante ni si saa su nekk lu fa masaana daje bañ wàcce ko ñu dajale ko yit ko sëñ bi ci liggéey bi nga xam ni moom la ñuy liggéeyale ku tedd gi. ca jamono yooyu nag mu am vision bu mag vision bu rëy ndax ko xam Serigne Cheikh Gaynde Fatma xam ne vision dépassé na yaakaar naa ne vision doomu aadama yi nii terre à terre. looloo tax ba muy formé daayira lenn ci li may wax nag ndax am na ci yu bari yoo xamante ni si am na ca wàllu daayira xam naa dinañ ci dikk ci kanam nga xamante ne dajale yi nga xamante ni si daan nañ ko dajale ci tooli àllarba yi ngir liggéeyal sëñ bi wala àllarba jot nga bàyyi say tool boo defee une semaine lu toll ni jeudi vendredi samedi dimanche lundi am na ci tool yoo xamante ni si daawuñ xëy lundi dañ koy noppalu liggéeyi mardi mercredi àllarba boobu nga daal di dem defal ko sa toolu sëriñ. am na ñoo xam ne dañ ko daan def seen toolu buñ masaana am surga seen surga yi seen i tool la ñu dem yeneen ñi ci des ñu dem seen i njaatige. kon yooyu nga xamante ni si moo daan génne ci liggéey boobu nga xamee ni moom mooy seenaw ñaq di jëm ci liggéey yëpp lislaam mu xam ne bis dina ñëw ay jamono dina ñëw ñu ci bare bari ngir ñu mën a dem ci tool yi lu jafe lay doon ngir ñu dem sax ba nga xamante ni si danañ toog ca mbay ma dana doon lu jafe. kon mu mel ni gisoon na jamono jii ñu nekk nga xamante ne si bari na ci ay baykat yu bari yoo xamante ne si dugg nañ ci biir dëkk yi ngir tool yi ni nga xamante ne si noonu lañ amoon yaakaar ci mbay mi ni nga xamante ni noonu lañ amee woon yaakaar nga xamante ni si mbay mu nekk ressource boo xamante ne si lu am solo la ci doomu aadama daan jariñ doomu aadama dëkk bu développé mbay développé ko nga xam ne mu mel ni xamoon na ne danañ dem ba mbay mi dina xaw a tumuranke ñu war a taxawu mbay mi duñ ko taxawu nañ ko war a taxawoo ñi nga xamante ni si ñoo leen war a jàppale baykat yi duñ leen jàppale nañ leen war a jàppale moom mu xam loolu ba tax mu am vision formé ay daayira ba kenn ku ci nekk nga xamante ni si di nga mën a xëy ci sa liggéey soo demee ci say liggéey soo wàccee ci ayu bis yi nga am bis boo xamee moom ngay dajale moom lañ tuddee muy bisi àllarba yi nga xam ne mooy daayira yi di ko daje. ñenn ñi nag jàpp ko ci ay alxames ñenn ñi jàpp ko ci ay ajuma ñenn ñi jàpp ko ci sax ci dimanche ndax dimanche ñu liggéey boo demee ci yeneen dëkk yu bari ñenn ñi jàpp ko ay samedi waaye noo mën def rek daayira yi ñi ngay daje ci benn bis ci semaine bi. kon loolu wuutu na la nga xamante ni si moo nekkoon tooli àllarba yi ca daje boobu ñuy dajale dañ cey dajale ay addiya di ci joxe àllarba maanaam tuddee ko àllarba ñenn ñi tuddee ko ay di ko joxe ci ajuma gi mbaa ñu joxe ko ci alxames gi waaye àllarba lañ ko tuddee. kon la mu mébétoon ak la mu bëggoon ak la nga xam ne ni moom la bëggoon a soppi kàddu ga wax jama ngay dox ba léegi ci biir daayira yi. la ca gën a ëpp solo muy xamante bi nga xamante ni si ña bokk pas-pas ak bokk yéene jëm ci benn liggéey xamante seen biir booloo doon benn seen biir tey waxtaan tey soññante nag ci lii nga xamante ni si mooy lislaam ci liggéeyab Cheikhul Khadim bii. mu doon ñu baree bari ñoo xamante ne si ay wëllëre lañu sa moo ne day daayira rek moo leen boole te bu doontoon ak daayira booba man gëm naa ne duñu gise te duñ xamante. bari na doomi aadama yoo xamante ne si xamante nañ bay tuddante ay doom doon ay wëllëre di seetante kenn ku nekk di dimbalante ñoom ñaar seen biir te lenn waralu ko lu dul daayira bu ñu bokk pas-pas bokk bëgg-bëgg tey waxtaan. kon moom vision la mu bëggoon ak la nga xamee ni xamoon na ko ci jamono ji muy yéeñ nii la ko jàppe woon te noonu la jàppe woon ne dana amee kon mu doon lu am solo mbokk yi xam naa nestus dañuy daal di dellusiwaat rek incha allahu rabbi ci lii nga xamante ni si mooy pencum daayira yi ànd ko ak yéen. Baol Médias
Mbacke Bawol Tableau Thiaye يا ليت قومي في ذا اليوم قد علموا بكوني ليالي حنيما لمام. aw koy njàng moom mu nekk njàngam Hizbut Tarqiyyah bu Dakar mu nekkoon 14e jour Ramadan 2019 lañ ko jàngoon mu doon njàng mu am solo di bushra lana ndeysaan doon lu am solo mbokk yi comme ni nga xamante ne si rek noonu lañ leen ko waxee muy liggéey bu am solo boo xamante ne si mag ñi bàyyee ñu ko ngir rek nit ñi def saa su nekk ba mën a jàppalante nit ñi def saa su nekk ba mën a xamante nit ñi def ba mën a dimbalante suñu biir mu bari ci loo xamante ni si saa su nekk rek mag ñi ak kilifa yi li nga xamante ni si moom la ñu sos ñu di ko xool te di ko settantal nga la buñ ci jàppee te topp ko na nga xamee noonu la ñu ko defalee lu am solo lay doon te luy am njariñ lay doon njariñ ci ñun njariñ ci société bi ndax daayira moom ñëpp xam nañ ne daara la ña nga cay jàngale bu dee alxuraan la ma nga ca bu dee ci xasida yi ña nga ca bu fekkee ne ci wàllu ndimbalante ña nga ca bu dee ab yar la ña nga ca kon daayira yooyu nga xamante ne si moom mooy am saa su nekk ci gox-goxaan yi am na lu bari lu mu wuute ak yeneen yi nga xam ne moo fi daan am organiser ay sabar organiser ay fural ci yoo xamante ne si doo ko tënk dara jëm ci lislaam ba nga xamante ne kon loolee Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma sumboon teg ci aw yoon am na en au-delà sax loo xamante ne si moom moo ci ëpp gën a ëppati solo ndax fu nekk damay yaakaar ne lenn loo ci tudd rek da nga naan moo ci ëpp solo kon mbir mi boo ko toppee doon na lu am solo ndaxte boo gisee ndimbalante gi nga xamante ni si moom mooy am ci biir léeg-léeg nga seen ci ku tawat ay cas social yoo xam ne bañ nañ ko ba daayira yi da ngay dem fekk fa ay cas social yoo xamante ni si ñoom ñoo koy traité seen bopp ñoo koy réglé ñoo am ay caisse sociale goo xamante ni si kenn ku nekk yaa ngi ci def saw ñaq ngir mën a jàppalante kenn ku nekk ak sa moroom nga jékki-jékki dégg diw dafa tawat délégation bu ndaw muy bureau ba wala ña nga xam ne ñoo féete ci wàllu social dox ndànk ba ca këram seeti ko am luñ ko seetee te duñ bëgg sax nit ñi xam ko duñ bëgg sax askan wi xam ne ñii defal nañ ko nangam loolu mooy ndimbal loo xam ne da nga koo def te yàlla tax kon yàllaa nga ca biir ba léegi ca biir daayira ba léeg-léeg nga séen ci koo xamante ni si xew jàmm lay am soit ceet soit ngénte ñu fekk ko fa jàppale ko ne ko daayira bee jàpp ci lii nga xamante ni si moom nga nekkee am na ci daayira yoo xam ne ni sax dañ lay wutal sax liggéey gis ay liggéey yoo xam ne dañ leen di proposé ñu dem xool ci seen ay membre ñoo xamante ni si mën nañ métier mooma ñu jël la fexe ba nga dugg ci loola kon ba léegi daayira mi ngi am njariñ kon daayira lu am njariñ la lu am solo loo xamante ne si kenn ku ci nekk boo ci bokkutoon war ngaa mën a dem tabbi ca ndax fii ci diiwaan bii ñu nekk mën naa ne Sénégal sax amu ci benn gox booy dem te doo fa fekk ab daayira ak daayira bu mën a doon nag rawatina suñ diiwaan bii di Touba Mbacké nga xam ne li ci ëpp daayira yi ñu ngi ci daayira yi Cheikhul Khadim yi waaye gox yu bare bari boo ci tabbi bu nekk di nga fa fekk daayira Tijaan wala Laayeen wala daayira Ñaseen wala daayira Murit daayira Baay Faal ya lu mu ci doon lu nekk rek da nga seen daayira boo xamante ni si am na ca wet ga waaye yow nag yaa war a góorgóorlu xool yow naka ngay def ba tabbi ci xool anam ba ñuy doxee nga jéem caa doxe ndax it bari na ci ñoo xamante ni si heure buñ bëggee soppeeku dëgg danañ dox jëm ci daayira yi kon daayira di soppi doomu aadama ci safaan bu wuute ak nii nga xamante ni si noonu la lislaam di doxe kon loolu mu doon loo xam ne lu am solo la daayira doon loo xamee ni kenn ku ci nekk war nga caa mën a gën a bàyyi xel ca na ngay doxe
su ko defee rek dañuy daal di ànd ak yéen ci 88 628 19 05 88 628 19 05 comme ni ñu leen ko waxee rek ñi nga xamante ne si bëgg nañ ñu leen di invité mën nañoo woote rek ci li nga xam ne moom mooy 77 mën nañ ko joxe ngeen dégg ko 77 648 65 65 77 648 65 65 ñi nga xamante ne si rek mooy daayira yi nga xamee ni bëgg nañ ñu invité leen ñu wax anam ba nga xamee ni moom la ñuy doxee ak bu daayira bu mu mën a doon nag ak daayira bu mu mën a doon fu mu mën a nekk nag bu ko defee ñu dalal leen ñu leeral nañu doxale ak nañu jàngale ak it ci liggéeyab Cheikhul Khadim bi wala liggéeyab seen wasila fan lañ ca toll ndax day am solo kenn ku ci nekk rek diwo def nangam diwo def nangam diwo def nangam te nga nekk fi ne yaag diw yéen ngi ànd wala yaa ngi roy ci diw te diw loolu mu def lu ne amul lenn loo xamante ne si yow def nga lu niroog loola it lu ñu war a bàyyi xel lay doon saa su nekk kon mbokk yi comme ñooñu ñu ko waxee rek daayira yi ñu ci bari kenn ku ci nekk am na koy roy am na koy liggéeyal mais ka ngay liggéey la nga xamante ni si moo tax yow nga topp ko loole fan nga ci toll ci biir daayira bi loole ñi nga xamante ni si rek ñoom ñoo am ay daayira saa su nekk rek suñ ca wootee incha allahu rabbi des na leen ko yaatalal ngir rek ñu xool naka lañ ciy gën a yaatalee gën cee waxtaan ba mbir moomee daal di cay tabbi ñi nga xamante ne si rek bëgg nañ ku leen ci dalal ci bi émission bu émission bi passé rek xam naa bu weesee fii ak 23h30 suñ ci noppee rek bu ñu wootee incha allahu rabbi des nañ leen jël ñu xool naka la ñuy def bañ tabbi ci jataay bi ñu ànd ak ñoom ngir ñu leeral na nga xamante ne si rek moom la ñuy doxale ci liggéey bi njàngale ma nga xam moom ci daayira ba fa ñu toll ci liggéey ba fa ñu toll sax ci lii nga xamante ne si rek mooy programme daayira ba ak it matériel yi nga xam ne war nañ koo am ak bis yi nga xamante ne si moom la ñu taxawal saa su nekk bu ko defee rek loolu ci ay programme lay taxawee taxit am na ci ay daayira yu bari yoo xam ne jot nañoo dugg si bañ am ak programme ak ñoom ñenn ñi ci biir koor gi ñenn ñi buñ korité ba pare waaye képp ku tabbi rek des na xool wax la bis ba nga xamante ni si rek moom lañ lay dalal ngir nga mën koo yaatal ba àdduna wërngal këpp daal lay bàyyi xel ci anam ba nga xamante ni si rek noonu ngay liggéey kon mbokk yi daayira doon lu am solo te boo tuddee daayira ay maga nga ca ay tutànka nga ca muy gone yi ay góor ma nga ca ay jigéen it ña nga ca te dañ koy yittewoo kenn ku ci nekk da nga yittewoo la nga xamante ne si wax dëgg mooy sa diine wala ca fànn ba nga xamante ni si fa nga féete muy boo dee murit nga wala tijaan nga njàngale ma nga xamante ni si kilifa ga nga fa ne ma ngi koy jàngale nga mën caa xam loo mën a jaamoo suñu borom tabaaraka wa taala mën caa xam nooy doxale sa àdduna kon daayira lu am solo la ndimbal yi nga xam ne ñoo ci nekk ak ya ci topp ndax it bari na ci daayira yoo xamante ni si na nga xam ne noonu lañu organisé woo soo ñëwee administration ngay wax ne administration dëgg la ñu dawal lan moo ko waral moo da ngay ñëw fekk leen ñu am bureau spécial comme ni nga xamante ni si noonu lañ ko waxee bureau ba nan la tëddee mooy bureau boo xamante ni si day am président am vice président muy jëwriñ lañ koy tuddee sax lu ci ëpp waaye ca bind ma dañuy def président vice président am secrétaire général am adjoint secrétaire général am trésorier adjoint trésorier am commissaire au compte am président d'organisation am président social et cetera et cetera et cetera yu bari yoo xam ne président finance communication et cetera daayira yu bari structuré wu nañu ci noonee nga xamante ni si moom la ñuy doxee waaye nag dafa am lenn loo xamante ni si nag ñoom duñ ci faral di yëngu muy dem wuti ay kayit lu ci mel ni récépissé ak lu ci topp te loolu bokk na ci li nga xamante ni si jamono jii dina wéyal gën a ñoŋal ab liggéey kon nag loolu yi bokk ci li nga xamante ni si lu am solo lay doon mbokk yi daayira doon lu am solo loo xamee ni jamono jiiju ne bari na lu mën a génne ci doomu aadama yi ci yenn liggéey yi nga xamante ni si ñi ngi koy def
jëmale ci ku tedd ki ndax ginnaaw ndimbal yooyu ginnaaw kóllëre yi nga xam ne moo ci am ginnaaw nemmeekunte bébu mais da nga cay seen ay kuréel yu am solo ay jàng yu ci mel ni yii nga xamante ni moom lañ faral di dégg kay loolu nekk kuréel Dakar 3 ba léegi rek ci njàng moom solo nga xamante ni ci variant moom lañ ko jàng muy ñaari variant yi ak madaltu ak madaliyal ñu jàng ko njàngam Serigne Massamba yooyu nekk ci Mafatul Jinaan ginnaaw ahbabtu fataha malaktu ak fusti variant nekk ci biir muy ñaari variant ak madaltu ak madaliyal kon mu doon lu am solo loo xamante ne si muy juróom-ñeenti xasida yooyu nga xam ne moom lañ tënk ci xasida googu di Mafatul Jinaan mu doon loo xamante ni si saa su nekk da ngay séen tànneef ga nga xamante ni si noonu la ñu tànnee liggéey bi ngir mën a àndandoo doon benn nga xam ne foo déggee njàng mi rek day doon njàng mu am solo njàng mu yéeme nga xamante ni si bari na lool mbokki taalibe yi ñoo xamante ni si dañuy nekk ci ay yitte yu am solo waaye dañ koy bàyyi ngir lu ni mel ndax dañu ne yitte joo mën a am yitte suñ borom tabaaraka wa taala ko gën a kawe te yitte suñ borom tabaaraka wa taala weesuwut liggéeyal ko nag ci jaam ñi te liggéeyal ko ci ku mu nangul te ñun ñëpp xam nañ ne Cheikhul Khadim suñ borom tabaaraka wa taala nangul na ko kon nag nangul googu nga xamante ni si moom la ko nangul liggéeyal ko day am na solo ndax waxoon na ne su ngeen demee ba gisatu leen ma jàpp leen ci sama jumaa ji ak sama xasida yi jumaa ji nag kenn ku ci nekk la nga ci mën mooy joxe ji addiya ndax foog naa ne di fondement ka gasaka di tabax jëmale kaw naam dina am ndax jumaa ji du pare mukk waaye nag xasidaam yi jàpp ci lu am solo la ndax moom moo wax ne kiraamam ci boppam li muy def lépp nit ñi jaaxle ci lool ndax bari na ci ay lu Serigne Touba di def nit ñi yéemu ci lool mu bari lool it kenn koo ci toog di ko nettali jaloore Cheikhul Khadim fi mu jaar ak li mu def yow da lay yéem waaye nag moom ci boppam mu ne yooyu yépp du ay kiraama lu waroon a am la rek mu tombe ci daf ko def kiraamam dëgg mooy am mbindam te ñun ñëpp maas nañ xam ne am mbindam kiraama la ndax lenn loo ci jël lu nekk rek ñu wax la na nga xamante ni si moom la ci jublu yow daf lay yéem mbind mi nga xamante ni si moom la bind nga xamee ni wax nañ 7 tonnes 500 ñii ne ëpp na ko lool parce que daana bind di suulal boppam li mu bind def ci géej gi li nga xamante ni si bind na ko te génne guñ ko sax ndax diwaan yi bari na ci xasida yoo xamante ni si at mu jot Hadaayiqul Fadaahil gii di fédération bu Mbàkke Bawol at mu jot ñu dem ci diwaan ba génn ci xasida gu bu bees tàq gu ñu bari mus a gis te xoolal ba ñu dooree di génn xasida ba léegi am ci ñeneen ñoo xamante ni si ñoom it ñu ngi def lu ni mel ci seeni dëkk di dem ci diwaan yi di ci génn ay xasida yu bees mu am yeneen xasida yoo xam ne ni ba léegi génn gut kon 7 tonnes 500 yooyu sax man jàpp naa ne ëpp na ko fuuf te moo ne mbindam mi lim ciy bind yëpp
musta am jot dëgg toog di bind ndax ci xat-xat yi nga xamante ni si ànde woon na ko tubaab bi ci zahir nag a tax may wax ndax tubaab bi jàppoon na ne teg na Cheikhul Khadim ay xat-xat yu tar lool ci zahir ñi ko xam ak niñ koy nettalee it jàpp nañ ne sëñ bi dugaloon nañ ko ci xat-xat yu metti waaye teewut nag mu bind loo xamante ni si ca maam Adama ak Awa xañ na mën naa am ñiy déglu mën nañ koo xam waaye man laay wax man ci am de xamaguma ko bind lu ñuy toll mbaa nga bind lu ni mel mbaa nga bind lu ni sete li mu tagg ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xisdaam yii man gisuma ku def lu ni toll lii nga xamante ni jël na ko ci ay téere faram fàcce ko ba kenn ku ci nekk gën koo comprendre gisuma ku def lu ni melit xañ na nag keneen mën na ko gis waaye kenn ku ci nekk seedeel ci la nga xamee ni moom nga xam man sama jëmmi bopp ji laa wax xañ na nag sama xam-xam moo soriwut waaye li ma gis Cheikhul Khadim def ci am mbindam gisuma ku def lu toll ni tarafatal ayni ci li mu liggéey asaga ji sax buñ ko doon génne ci mbindam gisuguma ku def lu ni toll te mu def ko ci ay xat-xat yu tar nag kon bu fekkee ne ñooñu jël nañ ko dem ci daayira yi di ko jàngale ak di ko saraa di ko faram fàcce ba kenn ku ci nekk xam mbindam Cheikhul Khadim ca am njàngaleem kon daayira am na solo ñu jël ko sax ba delluwaat ca mag ñi nga xamante ni si noonu lañ doon def lu ci mel ni Serigne Massamba kuréelam boobu nga xamante ni amoon na ca jamonoy Serigne Touba ñuy jàng ba nga xamante ni si kuréel yu bari suñuy door am njàng ci njàngam sëñ Massamba la ñuy dellu njàngam sëñ Massamba moom mooy laytaayul kuréel gisaguma nag mën naa amit ba tey kuréel boo xamante ne mën naa jàng ci njàngi mag ñi lu ci mel ni jëli sëñ Moustapha Diop lu ci mel ni jëli sëñ Saliou Thiam Baye Mbacke Fall di ko jàng te boo leen jàngaloo sëñ Massamba duñ ko man man de gisaguma ko kon ndoorte la laytaay la mooy njàngam sëñ Massamba ma nga xamante ni si moom la Cheikhul Khadim daan bége moo nekk laytaay loolu kon cosaan la ma ngi fi ba léegi te loolu dañoo ñëw implanté ko ci biir daayira bi ñu mën a jéem a fexe tolloo seen baat te li ci gën a doy waar mbokk yi xam naa damay def nii rek daal di dellusiwaat ci li ci gën a doy waar ci kuréel yooyu. waaw kay mbokk yi yéen a ngi seen émission pencum daayira yi di jotaayu daayira yi ñu koy defee fii ci rajo Baol Média FM 88.5 seen mbokk seen xarit ndongali Moustapha Thiam di leen ko defal ñu fa seen di ci ànd ak daayira bu mu ci mën a doon daayira bu mu ci mën a doon ñu fa seen di ci ànd ak yéen 88 628 19 05 bu ngeen ko defee rek mën a ñoo tàbbi ànd ak ñun ci jataay bi ci njariñal kuréel njariñal daayira li ci gën a yéeme ci kuréel boobu nga xam ne ñi ngi koy implanté ci biir daayira yi bari na ci daayira yoo xam ne bu doxee dëgg kuréel ba moo tax mu dox dëgg ndax njàng ma nga xamante ni si moom la ñu faral di def ak nañ koy defee bu ñu xeeb mukk répétition ya nga xamante ni si moom la ñu def muy tàggat baat ya tollale baat ya jéem a fexe ba kenn ku nekk mokkal ga nga xamante ni war nga ko mën a mokkal xasida yi tollale baat yi nga xamante ni si moom la ñuy def kenn ku ci nekk sa baat dayoo ba mu am te li ci gën a doy waar mooy nañuy tànne kenn ku ci nekk fa nga war a toog ndax kuréel boo gis bu nekk am na ñoo xamante ni si ñooy dëbbee mooy ñiy toog ci kanam yore micro yi nga xamante ni si moom moo gën a sensible am ñoo xam ne dañ leen di placé ci seen kanam muy jàkkaarloo ba nga xamante ni si li ci ëpp ñoom ñooy tontu am ñoo xam ne dañ leen di teg ci flanc yi muy ci ñaari wet yi nga xamante ni si moom mooy jàkkaarloo waat nga xam ne ñooy wetu ñiy dëbbe ak ñay tontu ca kanam wëlbatiku nag am ñoo xam ne dañ leen di dugal ci diggante yooyu nag ci diggante yi kuréel bi nga xamante ni si kuréel ñiy dëbbe ak ñiy toog ci flanc bi
ñi toog ci flanc bi ak ñay toog ña jàkkaarloo ba fa nga xamee ni kenn ku ci nekk dañ la fay dugal ci wàllu kuréel nga xam ne settantal booba tollale baat yi kenn ku ci nekk sa baat fañ lay dugal ak kañ lay dendaleel mu doon liggéey bu am solo boo xamante ni si mbokk yi ñi ngi koy def ci biir kuréel yi ba tax na bu njëkkatee njàng mi yëpp day maase lan moo ko waral moo di dafa am ñoo xamante ni si seen baat dafa doon am ñu seen baat xeeñ am ci ñoo xam ne seen baat kawe na am ci ñoo xam ne seen baat dafa suufe am ñu baat yoo xamee ni dafa digg dóomu nga xamee ni foofee la ñuy tànne kenn ku ci nekk fañ la war a placer pour nga nekk fa ba tax na boo ñëw ci kuréel léeg-léeg nga seen ñiy dëbbe toog benn wet di dëbbe nga ne ñoo gën a aay waaye ña ca des am na ci ñoo xam ne bu ñu leen indi woon foofu ñu dëbbe da nga naan ba tey ñoo gën a aay ndax léeg-léeg nga dem ci benn kuréel boo xamante ne si bu boole ay daayira pourtant day ñañ teg ca wet ya ak ñañ teg ca kanam boo demee ci seen daayira ñoo fay dëbbe waaye bi ñu ñëwee fii baat yi dañ ko xool mu xaw a ëppante tuuti kenn ku ci nekk ñu am fuñ la dugal ngir mën a taawu njàng mi loolu li ko waral mooy dafa am ñoo xamante ni si dañuy taawu njàng am ñoo xamante ni si roggante la ñu féete ndax loolu mooy tax ba njàng mi kenn ku ci nekk booy jàng da nga am barab boo xamante ni si mooy barabu noyukaay ndax dafa am ñoo xam ne dañu am fond am ñoo xamante ni si amuñu fond mais mën nañoo téye am njàng ñooñee nag saa su nekk mooy ñay roggante am njàng am ñoo xamante ne ñoom ñooy taawu am njàng am ñoo xam ne ñooy jël njàng ma nga xam naa buñ dégloo lii tuuti lii may wax danañ ko mën a xam ok mu doon lu am solo ndax ci njàng mi ak njàngin mi dafa am solo ndax dëbbe ñi nga xam ne dañuy dëbbe am ñoo xam ne dañuy tontu dañ koy xaaj lu ci ëpp ci kuréel bi léegi nag xaaj boobu ñii dëbbe ñii aw bu dee njàngam dëbbe ak aw la li ci ëpp day am ay roggante yu am ci biir ndax ñenn ñi nga xam ne sama classe gi seen fond gaaw a jeex nga xam ne du ñu jeexal benn bayit dafa am barab boo xamante ne si barabu noyyikaay la muy barabu noppalu lañ ko tuddee nga xam ne foofa da ngay sa fond day jeex nga mën a noppalu mën a jëlaat air bi ngay jël muy noyyi goog ngay def muy jëlaat air boobu moo lay may bu ki dend ak yow moom it amee barabu noppalu njàng mi du róobante nga xamante ni si moom foofu mën a téel njàng mi moom fa muy jeexe la yow it nga ñëw jël foofa ànd ak moom mu noppalu yow nga wéy bu ko defee diggante yooyu du doon ay diggante yu sooxe nga xam ne doo gis benn dog-dog ci biir njàng mi xasida gi niñ ko bëgg jànge ak nañ koy jànge rek noonu nga koy déggee waaye li ci ëpp da ngay dégg léeg-léeg nga seen ñoo xamante ni si bu fekkee loolee tàmmuñu ko wala ñu miin ko da ngay seen njàng ma am dog-dog wala njàng ma am fu mu suufee waaye ñi nga xam ne tàggat nañ seen bopp ba kenn ku ci nekk rôle ba nga war a jouer nga jouer ko ci kuréel gi dafa am loom solo loo xamante ne si moom lay def ci njàng mi loolu mooy tax ba njàng mi léeg-léeg doo gis foo xam ne dog na fa te da ngay seen njàng mi ni muy wéyee ak temps bi ni nga xam ne noonu lay guddee mu doon lu am solo saa su nekk léeg-léeg da ngeen koy man di bàyyi xel ci daaju sëñ ma sàmb sax li ci ëpp nga xam ne ni foofee rawatina bu ñu demee ba nga xam ne am na ay samp nag moo ko déggee mooy njàng ma fañ koy taxawalee ca kaw bu dee bëxru la mooy njàng mi buñ ko riimee di ko riim ba mu yàgg ñu yëkkati ko waaye dana toll foo xamante ni sii nag dañ koy samp boobee ay roggante moo ci am ak ay taaw ñii di taawu njàng mi ba nga xamante ni si ñi sampoon daal di del si mën a ñëw fekk si leen róof leen ñële ñëw róofu ci suuf ñu ànd yëkkatee ndoo ko ñële dem seen barab bi noppalukaay ñu noppalu del siwaat fekk leen ci njàng mi ñii noppalu ànd ak ñoom ba njàng mi doo gis benn dog-dog bu ci am waaye nag ñu tollale baat ya ba njàng mi boo ko dee dégg da lay jox ay instrument yoo xamante ni ci baat lay jóge comme instrument yi nga xamante ni si moom la tubaab bi defar lu ci mel ni ngeen jéggal ma nag ci li ma koy tudd ay guitare ay xalam
comme yu ni mel ay clavier piano et cetera yooyu nga xam ne da ngay dem ba mën naa koo jàpp sax comme riiti léeg-léeg sax nga dégg gars yi di ko waxante seen biir njàng mi tey riite na ndax neex na lañ lay waxal maanaam baat ya nañ koy def mu doon lu am solo ngeen dégluwaat. yéen a dégg loolu mu doon loo xamante ni si su la neexee rek ni nga koy déggee mën nga jàpp ne accompagnement instrument da cee am fekk mu doon lu am solo loo xamante ni si ci baat yi lañ koy tàggalantee tàggat ko ba moom solo kon daayira dafa am lu am solo loo xamante ni si bu ko defee njàng mi day daal di dugg ci xol lool ndax na nga xamee noonu lañ koy jànge fu dog-dog amee ñoom ñëpp dañuy àndandoo ñu dog ko muy fu barabu noppalukaay boo xamante ni si dañ cee war a noppaloo dañ koy noppaloo ñoom ñëpp nga dégg na njàng ma di tegoo sa duñ ko rësal dañ koy teggiwaat ko ñu déglu samp baa ngoog. ok mu doon lu am solo noonu nga xamante ne si noonu lañ ko déggee te lii lépp nag ci daayira yi rek lañ koy defaree lii nga xamee ni da nga koy dégg mu tooy sa xol même bu fekkee xasida gi ñu jàng xamoo ko yow daf lay dugg day tooy sa xol lool te lii amul fenn fu ñu koy defaree lu dul ci daayira yi rek kon daayira am na njariñ bégal gi nga xamante ne si moom la ñuy bégale doomu aadama yi ci njàng mi mu doon loo xamante ni si lu am solo la kon mbokk yi daayira yi war nañ ciy mën a jàpp war nañ ciy mën a gën a góorgóorlu nes tuut rek xam naa dinañ daal di dellusiwaat ci li nga xamante ni si rek moom mooy liggéey waaw kay mbokk yi dégg ngeen loolu ni mu neexee lool daaj ba àndandoo bi déggoo bi nga xamante ni si mooy am ba yow sax bu fekkee ne xamum njàng bu baax da ngay foog ne benn nit wala ñaari nit lay doon fekk ne yàlla dogal na mu doon mbooloo moo xamante ni si léeg-léeg sax da nga gis mbooloo moo xam dañuy mat 15 personnes léeg-léeg nga seen kuréel boo xam ne ci 12 13 14 15 ba 20 personnes léeg-léeg nga seen kuréel boo xam ne dinañ toll léeg-léeg nga seen kuréel boo xamante ni si ci fukki nit wala juróom-ñetti nit ñu toll
léeg-léeg nga ñëw fekk kuréel boo xamante ni ci juróom benn nit wala juróomi nit toog njàng mu dëgër mu am pas-pas ak pasteef kon yooyu yëpp tàggat googu amul fenn fuñ koy jëlee lu dul ci biir daayira kon mbokk yi daayira am na njariñ ginnaaw jàngale ba nga xamante ni si moom la ñuy jàngale ci seen biir ginnaaw liggéey ba nga xamante ni si moom la ñuy def ci seen biir jàppalante ba xamante ba kóllërante ba nga xamante ni moom mooy am wegante ba nga xam ne moom mooy am ci seen biir ku nekk jox sa morom cër ku nekk jàppee sa bopp ni Cheikhul Khadim jàppee sa morom ni Cheikhul Khadim kon loolu am na njariñ te am na solo kon mbokk yi képp koo xamante ne si yàlla dogal na sax jot sax mayu la ko fexeel nga bindu ci daayira boo xamante ne si moo nekk ci sa koñ te xool na muy doxe nga jëm caa tabbal say addiya te di fa dem di nemmeeku ngir man faa jëlee ndolleen mbaa nga man leen a dolli ñaari rek moo ci nekk dolli leen mbaa ñu dolli la kon mbokk yi loolu doon na loo xamante ne si ñun ñëpp war nañ ci mën a bàyyi xel te jàpp ci te xam ne àdduna ni mu tëdde daayira yi bokk na ci liggéey bu gën a gaaw ngir dem ci suñ borom tabaaraka wa taala buñ ko xeeb mukk nag ndax la nga xamante ni si moo ca xew la nga xamante ni si moom lañ cay def la ca am lépp bokk ci li nga xamante ni si rek moom mooy tax doomu aadama mën a wéyal ay mbiram ndax lislaam dafa toll foo xamante ni si saa su nekk lépp la nga cay def nga ko jël ko taxawal mbaa nga bëgg ko ca am na ca barab yoo xamante ni si barab yu gaaw la barab yoo xamante ni si mënees na caa jaare tedd ba faw mënees na caa jaare mucc ba faw lenn nag gënt gaaw daayira yii nga xamante ni si noonu la ñu jàngale kon bokk na ci lu am solo ñu nuy tey ziyaaraat bu baax a baax mboolem koo xamante ni si yaa ngi bàyyi xel rajo bi mboolem koo xamante ni si waxtu wi tembe sa nopp yaa ngi ko dégtal jëmale ci 88.5 mbaa say gët nga jëmale ko ci lii nga xamante ni si mooy télévision bu Baol Média FM fii ci diwaanu Mbàkke tabla caabi xàll wa dëgmal dëkk bu sell ba noonu la ñuy jaare nag mbooleem daayira yi nga xamante ni si ñoo nekk ci Sénégal rawatina nag suñu diwaan bii di Mbàkke ak li ko wër bu ko defee rek ci biir daayira yi nga xamante ni si ñoo féete fii ci Mbàkke ñu jiital ci nuyoo bi ki nga xamante ni si rek ak ziyaar yi Serigne Mohamed Thiam moom mi nga xam ne mbooleem daayira yi nekk ci diwaanu Mbàkke moom mooy seen njiit ci gannaaw Serigne Modou Kéeman Mbàkke mi nga xam ne doxale na ko diggante moom ak lii nga xamante ni si rek mooy daayira yi di ziar bu baax Serigne Modou Kéeman Mbàkke ci taxawaay bi nga xamante ni si am na ko ci liggéeyab Cheikhul Khadim jëmale ko ci daayira yi jëmale ko ci xasida yi ndax taxawaay bu mag moom la am ci daayira yi nii nga xamante ni si xasida yi noonu la ko Serigne Amsatu Mbàkke taxawee moom ci diwaanu Mbàkke fii mu taxaw ci taxawaay bu am solo ba tax lépp loo xamante ni si am na ko rek yéeneem ak bëgg-bëggam mooy mu tabbal ko ci daayira yi tabbal ko ci kuréel yi tabbal ko ci jàngikat xasida yi Serigne Touba yi ba saa su nekk day sàkku képp koo xamante ni si ab jàngkat nga di kuréel ngay teew fii nga xamante ni si rek mooy ci diwaanu daara ji di daara Cheikhul Khadim di këram gii nekk ci Escale mu doon loo xamante ni si day sàkku saa su nekk nit ñi ñëw di fa jàng ci xasida yi mu di ko dégg ndax mbég gu muy am ci mbokki taalibe yi nii nga xamante ni si noonu lañu toppatoo xasida yi Serigne Touba tamit deretu Cheikhul Khadim nekk doom ci Serigne Abdou Mbacke borom dër bi moom Cheikhul Khadim kon kooku deretu Cheikhul Khadim la kan mooy sa maam Serigne Touba kon yellu na moom xasida yi mu doxee ci noonu mu xamee ko noonu mu bëggee ko noonu kon mbokk yi mu doon lu am solo loo xamante ni si kenn ku nekk war nga ciy bàyyi xel te jàngkat yi te seen répétition ya mu doon njàng mu am solo moo xam ne saa su nekk dañ cay topp ndax
lii nga xamante ni si mooy madaxtu bii nga xamante ni si moom la ba léegi rek kuréel Dakar bi jàng mu doon lu am solo te ña ngi ko jële woon ca kii nga xamante ni si mooy Serigne Gassama doonoon koo xamante ni si moom it yàlla mayoon ko lool ci wàllum njàng nga xam ne ci inspiration muy jékki-jékki rek am lu ko dikkal ci benn ab daaj mu toog xool ko def ko cassette répéter ko boppam génne ko daat koy tasaare ba kuréel yi jël ko di ko jàng muy sëñ Gassama di ko ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala suufu Daaru Salaam oyof lool ci moom ndax bari na ay njàng yoo xamante ni si rek kuréel yi dañuy jël ci moom ay am njàng. ndax gis nga Serigne Touba maanaam ni mu créé ay nit ñu baax créé ay kilifa maanaam muy seex yi nga xamante ni si ñoom la seexal muy créé leen ñu doon ay sëriñ wàllu wi taxaw fii noonu nga xam ne noonu la ko créé ci la ñooñu di defaraate ñu bàyyi xel bu baax ci li may wax non Serigne Touba kenn du moom ni mu créé fexe ba defar ku ci mel ni maam Cheikh Anta ku ci mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall ku ci mel ni maam Thierno Birahim sëñ Massamba Serigne Omar Diop ak ñu ni mel sëñ Modou Lo Dagana yu sëñ Daaru Assane Ndiaye ñu ci bare ñoo xamante ni si Serigne Touba moo leen defar ba ñooñu defaraate ci defar googu noonu la defaree xasida xam nga da ngeen may dégg bu baaxam déet ba xasida di defaraate léegi nag création boobu nga xam ne moom la Serigne Touba defar créé ci nit ñi muy jëmmam ji jëm ci nit ñi noonu la xasida moom it di créé ñoo xamante ni si ñoom ñooy dañuy def ay créateur lañu doon ndax ñii nga xamante ni si ñoom ñoo am ay création ku ci mel ni ñoom Gassama ñoom Koungheul ay Modou Galas Mbaye mën naa ci lim ñu bare ñoo xamante ni si ca mag ña ñoom sëñ Moustapha Diop ñoom sëñ Saliou Thiam ñoom sëñ Mayib ñoom Baye Youssou Ndaw ñoom Baye Mbacke Fall ñooñu nga xamante ni si xasida yi ñoo leen créé ñoom ay créateur lañ ndax ñoom ñooy créé ay air yu am solo yoo xam ne dañoo créé ay Baye Cheikh Fall Xataaba ay Baye Cheikh Lo ñooñu nga xamante ni si ay xasida moo leen créé parce que li tax xasida créé leen moo di ginnaaw ba leen Serigne Touba defaree ñu nekk ci xasida yi ñoo leen créé ñoom ñu doon ay jàngkat yu mucc ay ba pare nag nekk ay créateur di inspiré ci ay mbir ay air di ko génne doon ko bennal muy rajas ko bennal boobu mooy rajas njàngam kenn nit dem ba mujj gi nit ñi wut ñu leen koy aw ñenn ñi di wut ñu leen aw ñenn ñi di ko rajas ñoom dong création yooyu nag dem ba nga xamante ni si toll nañ ci di ko génn nag di ko yaatal di ko jàngandoo ci ay groupe ay kuréel ndax loo ci gis lu nekk rek gars yi jël nañ ko kuréel ko def ko mu mel ni kenn nit wala ñaari nit a koy jàng fekk mbooloo koy jàng ñu tàggatu ci te yooyu yëpp ngay gis nag amul fenn foo xamante ni si dafay am te amul daayira ci daayira lay amee daayira boobu kuréel ba jóg ci di ci dox ba loolu mën a taxaw mën a yéeg nekk ci kaw a kaw kon mbokk yi mu doon loo xamante ni si saa su nekk war nañ ciy bàyyi xel xam ne liggéey bii nga xamante ni si sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma taxawal na ko muy daayira lu am solo la lu ci doomu aadama mën a jaare ba mucc lu ci doomu aadama mën a jaare ba liggéeyal boroomam ci jëmmam ji ba liggéeyal Cheikhul Khadim ci jëmmam ji ba liggéeyal askan wi sax mën naa wax ci jëmmam ji parce que royuwaay lay doon ginnaaw ba kenn ku nekk di topp ci moom di ko roy kon mbokk yi daayira
buñ ko sàggane mukk nañ ci gën di góorgóorlu di jaajëfal nag mbooleem koo xamante ni si rek yaa nga cay yëngu comme li ngeen ko waxee woon rek émission bi di émission boo xamante ni si dañu faral di daje ak yenn ci daayira yi muy pencum daayira yi ñu gën koo xam jataayu daayira yi nga xam ne jataay la bu yaatu boo xamante ni si dañ ciy waxtaane lu baree bari ci daayira bu ci nekk nag fa nga xamee ni fa nga féete maanaam leerañu diwaan ba nga nekk dëkk ba nga nekk quartier ba nga nekk na nga xamee ni mooy seen taxawaay tout tànkee na ngeen di doxee ak ñoom soxna ya fa nekk na ngeen di doxee ak ñoom mag ña na ngeen di doxee ak ñoom ci biir daayira bi ni ñuy doxe kuréel ba fa nekk na muy doxe programme yi nga xam ne ni moom nga am ak yu ni mel njàngale ma nga xam ne moom lañ fay def njàngam xam-xam bu fa amee njàngam alxuraan bu fa amee njàngam xasida bu fa amee njàngam kuréel tàggatu ga nga xam ne moom ngeen tàggatu seen biir ak naka ngeen koy tàggatoo fan ngeen toll nag ci liggéey bii nga xamante ni si moom la ñu Serigne Touba bàyyee wala ka nga xam ne moom nga topp bu dee maam Alaaji Malick la bu dee Bour Kunta la bu dee Baye Niass la bu dee maam Limaamu la kenn ku ci nekk rek daayira ba nga xamee ni am nga ko mag ma la nga xamante ni si moom la ñu bàyyee ngir ñu mën cee jariñu àdduna ak alaxira yéen fan ngeen ci toll ginnaaw loolu ci wàllu zaahir ci wàllu jamono jii nga xam ne fi la ñu ne loolee nga xam ne moom ngeen di dajale ci ay koppar ak lu mën a doon na ngeen ciy dimbalante yéen seen biir na ngeen ciy jàppalante seen biir naka ngeen di def ba kenn ku ci nekk teg ko ci foo xamante ni yoonu siraatal mustaqim la ba ku leen gis naw leen ana la nga xamante ni si moom ngeen yittewoo ci wàllu matériel ci wàllu yu bari yoo xamante ni si dinañ ko yittewoo ci biir daara ji fan ngeen ci toll nan ngeen ci def yan pexe ngeen am seen relation yeneen daayira yi ci des seen relation kilifa yi fi ne ñu kilifa aada kilifa diine yooyu nga xamante ni si moom lañ di faram fàccee lu ci ëpp daayira bu ñu dalal ci bii émission muy am ci weeru koor gi alarba gu jot 22h jàpp 23h30 koor gi nag bu weesoo incha allah rabbi des nañ dégtal nag na nga xamante ni si rek mooy waxtu wañ koy defee ngir mu gën a yaatu ba kenn ku ci nekk mën cee gis sa bopp ci daayira bu ci ne kon ñi nga xamante ne si bëgg nañu dalal leen ginnaaw ba amee ñu bari ñoo xamante ni yëglu nañ ngir ñu dalal leen ci bii émission mën nañuy jël rek numéro bi 77 648 65 65 77 648 65 65 buñ ca wootee rek incha allahu rabbi des nañ leen teg ci na nga xamante ni si rek noonu la ñu def ba mën a tabbi ci fii nga xamante ni si rek moom mooy jataay bi di pencum daayira yi ngir ñu mën a yaatal lépp loo xamante ni si rek mooy liggéey ab lislaam jëm ci liggéey bi nga xamante ni si rek moom la Serigne Cheikh Gaynde Fatma tegoon muy daayira naka lañ koy doxalee ak la ci topp. kon mbokk yi mën nañoo def it 88 628 19 05 88 628 19 05 bu ko defee rek mu doon lu am solo loo xamante ni si saa su nekk rek ñu ngi koy bàyyi xel ci lii nga xamante ni si rek mooy liggéey bi ñu àndandoo kon mbokk yi xam naa dañ leen daal di bëggal rek ci xasida yi daal di dellusiwaat ci Madal Xabiir. gis ngeen li ma leen doon wax léegi ci wàllum njàng boo ko dee déglu day mel ni da ngay dégg instrument yi ci biir ndax loolee ngay dégg muy daan cuune lu cuune mënut loo xamante ni si maanaam ab yaafus mënu ko léeg-léeg nag ci wàllu njàng mi da ngay jékki-jékki rek kenn ku nekk jaar fenn mu neex lool léeg-léeg nag ñu teg ko ci axe mu di dafa am ñoo xamante ni si dañ koy def am ñoo xamante ni léeg-léeg da ngay dégg ñuy bëmb ci suuf am ñoo xamante ni si dañuy yëkkati seen kaddu ci wàllu njàngin mi xam na bu ngeen dégloo tuuti da ngeen ko déggaat ñi nga xam ne dañuy yëkkati seen kaddu gën koo kaweel tuuti ñoo xamante ni si da ngay dégg ñuy riim ci suuf ñoo xam ne dañuy bëmb nga xam ne noonu nga koy déggee lenn lu ci nekk rek heure bu ñëwee ak fañ ko war a def rek nga den nangi day neex lool
ndeysaan yéen ko dégg noonu mu doon lu neex ci xol comme ni ma leen ko waxee rek tàggatu bii nag ci biir daayira rek lañ koy defee ngir kenn ku ci nekk mën a xam la ngay def kenn ku ci nekk mën a xam fa nga war a taxawee la ngay yëkkati fa nga xamante ni si ruubante du ci am mu doon lu am solo loo xamante ni si saa su nekk dañ koy dégg lii nag nekk rafax naa bu sëriñ Aliou Fall mu doon lu am solo rabbin karimin sëriñ Aliou Fall jàngoon ko ñu jëlaat ko jàngalewaat ko te def ko kuréel kon mbokk yi 88 628 19 05 88 628 19 05 xam naa léegi rek ci kanam ñu daal di yëkkati jataay bi waaye laata loolu rek comme ni leen ko waxee woon rek ci jotaayu daayira yi ñi nga xam ne dab nañ ñu seen mbokk seen xarit ndongali Moustapha Thiam di ndongal borom Daaru Salaam di leen ko defal àllarba gu jot rek ci waxtu wi tembe 22h jàpp 23h30 tey jii nag ñuy jaajëfal bu baax daayira bi nga xamante ni si moom la ñu waroon a dalal te xamoon nañ yéene ànd ak daayira bi nga xamante ni si rek mooy waa jàmm gën waaye nag ngànt dab leen ca na nga xamante ni si noonu lay amee ñoomun yéene nag ànd ci ak ñoom waaye far yàlla dogalu ko waaye xam naa ne dinañ ko jàppal rek incha allahu rabbi ci yii nga xamante ni si mooy ñëw ca kanam ndax alarba bii di ñëw incha allahu rabbi danañ dalal beneen daayira ak ba ca topp incha allahu rabbi bu tombé wut ak korite gi ndax it liggéey bi nga xamante ni si rek moom la ñuy liggéey ci diwaan bi ñu koy yaatal nag ci mboolem nag daayira bu mu ci mën a doon rek ak foo mën a féete comme niñ ko waxee rek ci 77 648 65 65 buñ ciy woote rek ñi nga xamee ni bëgg nañ ku leen dalal wala ñu xam daayira boo xamee ne am nañ yéene ñu feeñal seen ab liggéey ca gox ba ñu féete buñ yëgloo rek incha allahu rabbi des na ko yaatal muy daayira bu mën a doon daayira Baye Fall ak daayira Tidiane ak ñëpp ci bokk yem ndax rajo bi moom njaaxaanaay la liggéeyab lislaam moo ko ñor ba lépp loo xamante ni si rek yaatal la jëm ci liggéeyab lislaam nañu defaree gone ya tàggat leen ca tout tànk ya ca wàllum jàngale ma nañu jubbantee mag ña na mag ña di jàppale gone ya na gone ya wegee mag ña saa su nekk rek buñ ca nekkee yaatal ko dañuy daal di ubbi suñu ay gët ci ñoom ngir yaatal ko rek ànd ko ak ñoom it dafa doon loo xamante ni si lu am solo la kon it saa su nekk rek ñu ngi leen di xaar ci li nga xamante ni si rek moom mooy liggéey boobu bu ko defee rek ñu daal di déglu xasida del siwaat heure bii nag xam naa bu fekkee ne ñi may déglu bu baax te gën ma koo xam Serigne Moustapha Sy xam naa it su ma ci juumee ndax it ñi may déglu mu ëpp xam-xam ci wàllum dégg-déggam njàng ndax na nga koy déggee da ngay daal di xam rek ka jàng njàng ma ndeysaan ca mag ma nga xam moom lañ ko jëlee Serigne Moustapha Sy Baol Média FM daal mbégte la ci biir Baol. ku ci mel ni Njaga Tuuba ak suñu yaay ji ci kër ga ñu ngi koy ziar bu baax a baax saa su nekk rek ndax bàyyi xel bi nga xamee mi ngi koy bàyyi xel bi rajo soxna Fatou Touré foofee ca Paleen école 2 moom it saa su nekk rek bàyyi xel gi muy bàyyi xel rajo Baol Média ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko ziar di ziar mboolem rek koo xamante ni si rek yaa ngi ñuy bàyyi xel ci biir émission di pencum daayira yi. waa
kër Baye Madi Diong it di leen bàyyi xel bu baax a baax ñoom it saa su nekk rek ñu ngi bàyyi xel 88.5 di leen jaajëfal tey ñaan rek suñu borom ñoom it taxawu leen ak mboolem koo xamante ni si rek suñu xel mi ngi ci yow ngir bëgg laa tudd waaye léeg-léeg it day toll foo xamante ni si ci ñi nga xamante ni si ñoom la ñuy tudd rek dañuy yóbbaale ñi nga xamante ni si tudd ñu leen. وصل الفوز بلا إشراك نرسي عن الإطلاق والقلوب مع فتي مدينة القلوب نرسي عن الإطلاق ok di jaajëfal mboolem rek koo xamante ni si rek yaa ngi bàyyi xel bi rajo saa su nekk rek ci jamono yi nga xamante ni si rek ñu ngi ci seen émission jotaayu daayira yi di pencum daayira yi ndax ci penc ma la ñu defee jotaay yi mu doon lu am solo pencum fii ci pencum Baol Média fa lañ koy defee muy jotaay bi nga xamante ni si moom la ñuy def àllarba gu jot rek ci waxtu wi tembe xam naa la ñu cërale woon ci waxtu sax xam naa ma nga jëm ci xocc bu ko defee rek nag xam naa ne buñ ne 10 rek ku ci mel ni El Bachir mooy daal di teew incha allah rabbi ngir rek wéyal ci li nga xamante ni si mooy bégal leen ci programme mu Baol Média FM su ko defee rek lii dañ koy daal di déglu mu doon. lii nekk eeru sëñ Mayib di wadoodu ñu jàngee ko eeru sëñ Mayib lépp rek génnul nag ci sëñ Massamba ndax sëñ Mayib ku ko xam ku nekk xam ne ci kuréelu sëñ Massamba bala nekkoon doon ci def lu am solo. Baol Média FM نويتم نداء الملتقى الباري مدة ومن له بالبرد قل جسه نبي رسول وعبد وسيد ومن له قلب الفجار يزلزل كفاني إلهي بالمقفى إذا محل ولم يلني إبليس والقلب مدفع لقد بالني أن المخفى محمد عليه صلاة الله لصالح على من لدانا منه مان والباب دور سلام من دول قاد أقداب لغير الورامة كما قاد للمنى عليه سلام من دول قاد أرباب أبى الله قدر بالإيمان النزل ok mu doon lu am solo ci wàllum njàng mi comme ni ma ko waxee rek bu ngeen ko dee bàyyi xel da ngeen dégg nii nga xamante ni si rek àndandoo bi ak lii nga xamante ni si rek moom mooy tegu gi nga xamee ne moom la tegu dafa doon lu yéeme te am solo lool nga xamante ne si saa su nekk rek ni ngeen koy gisee ni ngeen koy déggee plutôt da ngeen xam ne wax dëgg yàlla liggéey bu am solo la liggéey bu am solo boo xamante ne si nit ñi liggéey nañ ko ci li nga xamante ne si rek moom moo ci ne ok
أحمد ربي الهاسم kooku nekk Serigne Aliou Fall ndeysaan di gis nga njàngam mi gars yi jël nañ ko jàng ko njàng mu kéemaane على كريم قاد الورى للمنهم أسرى سالة المجيد شكرا يا الله إما سيد مسلما على الواحد بكالكالي وكلمي ذكرت إحساسني بخدمة ما waaw kay mu mel ni ñu bari sax buñ koy dooree dañuy dem ci Mafatul Jinaan lu ci ëpp fusti la ko ñu bari di jàngee mu doon lu am solo ndax it njàng la moo xamante ne si njàng mu am solo muy mag ñi kenn la ci mag ñi te bari nañu lool yoo xam ne ni inspiration yi nga xamante ni si moo amoon ca daayira la nga xam ne ni kuréel googa doon kuréel gu am solo ba ñoom bi ñu génnee kenn ku ci nekk nag di rajas yooyu ñu jël ko dugal ko ci biir daayira yi instauré ko nag ci lii nga xamante ni si rek mooy kuréel yi nekk ci biir daayira yi ngir rek kuréel bu ci nekk taxaw ca di ca wax nekk ca lu am solo loo xamante ni si rek noonu la ñuy jàngee ak jàngale ndax lii nekk njàngam kenn nit mu def inspiration jàng ko mbooloo jël ko tàggatu ci kenn ku ci nekk mu mel ni buñ la bàyyi woon yow képp nga mën koo dem ñu àndandoo nag defar baat yi ba baat yi tolloo nga xam ne dañ koy jàng mu kawe mu yéeme moo xamante ni si wax dëgg yàlla mag ñi kenn du ñoom it di leen jaajëfal te di leen ñaanal jàmm suñu borom tabaaraka wa taala ñi jiitu ci suñu borom yokk seeni leer ñi fi des it suñu borom yàggal leen fi wéral leen ndax it ci liggéeyab Cheikhul Khadim def nañ ci lu am solo mooy création yi nga xam ne moom laa wax ginnaaw bi li Serigne Touba créé ci mag ñi xasida yi créé ko créer ay créateur créer ay créateurs yoo xamante ni si ñu ngi ci liggéey bu am solo kon nag di jaajëfal ñëpp tey santaat Cheikhul Khadim mi nga xamante ni si moo ñu ko andil ndax lii lu mu ci mën a doon rek ñun murit liggéeyab Serigne Touba la ñun murit it lii nga xamante ni si moom moo am saa su nekk rek ñu ci nabee Cheikhul Khadim la ndax xasidaam yi defar na ndax da ngay dégg sax borom xam-xam yi di wax ne moom ku tedd ki wax na ne léeg-léeg mu jóg dem ci nit ab taxawaayam ngir bëgg koo defar fekk xasida yi defar ko maanaam koo xam ne dafa taxaw xasida yi kon mu doon loo xamante ni Serigne Touba di defare xasida yi dañ koy defare waaye nag nga teg ko ci anam boo xamante ne si anam bu mucc ayib la anam boo xamante ni si kenn ku ci nekk rek yaa nga cay dox sa kem kattan ca naam nang ca war a doxee tax ñuy wax ndax xasida yi munoo koo booleek caaxaan xasida yi munoo koo booleek lenn loo xamante ni si dafa wuute ak lislaam lépp loo ci defit ci lislaam nga koy teg lépp loo ci defit ci nii nga xamante ni si noonu la ko borom doon doxalee noonee rek nga ko war a mën a teg loolu mooy tax mu mën laa jariñ mbooloo ma jariñ ña nga xamante ni si ñoom ñoo nekk ca boobale liggéey rawatina bu dee daayira di ñaanal ñëpp tey jaajëfal ñëpp bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaan suñu borom tabaraka taala defal ñu saadatan daarayni loolu nekk yaa rabbi bil Moustapha déggu am solo yaa rabbi bil Moustapha ñu jàng ko njàngam sëñ Massamba ba léegi rek nga xam ne sëñ Massamba mooy li ma waxoon rek mooy laytaay yi moom lañ commencé woon ubbee woon ko ci waxtaan wi moom la ñuy tëjewaat it ci waxtaan wi ndax ci wàllum kuréel moom lépp sëñ Massamba la bu dee ci wàllu daayira lépp rek ñu delloo ko sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma bu ko defee rek mu doon loo xamante ni si ñaar yooyu soo ko boolee moom mooy composé daayira muy ndaje ma nga xam moom la ñu daje ak nañuy jàppalante nañuy dimbalante la nga xamante ni si moom la ñu dajalee ngir ziare ji ko ak la ci topp na mu def ba remplacer tooli alarba
ak it njàng ma nga xamante ni si noonu lañ koy def jóge ci sëñ Massamba doogo yeesal yeneen yi nga xam ne mooy njàng yu am solo yi nga xamante ni si moom lañ ciy toftal saa su nekk di ñaanal ñëpp jàmm tey ñaanal kenn ku ci nekk rek li nga xamante ni si rek mooy sa yitte jëm ci liggéey Cheikhul Khadim ca sa liggéey wasila suñ borom tabaaraka taala defal lu ko sa njort li jëm ci wàllu diine suñ borom sàmmal ñu ko aaral ñu ko ba kenn ku ci nekk li nga xamante ni sa yéene la ci weeru koor gi suñ borom defal la lu kawe sa njort yokk xéewal yi yaatal wërsëg bi jaay Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam di leen dig daje rek incha allahu rabbi ajjuma ñu fas yéene fee teewaat ak l'islam ak jamono ak Oustaz Mbaye Ndiaye bu 22h jotee jàpp 23h30 incha allah.